jërëjëf mbokk Sénégal jërë ngeen jëf amaat mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li nga xamante ni bii moo concerne làmb ndax nee nañ la avant pendant après dañ koy topp lépp lu ci xew rek dañ koy jël jox ko ñu ñuy suivre di ñuy bàyyi xel tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy biir Guédiawaye surtout suma papa suma xarit suma conseil suma lépp muy Père Diaw Lati Diaw ma jaw xoor Fara Diaw ma jaw xoor maa ngi koy nuyu di ko siyaar tey moom laa seet ba seen waxtaan ak moom ndax li ñu war a wax maa moom bari na nag dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre su ko defee ñoo ci waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw Thierre avant loolu ñuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di ñaan yàlla jéggal leen ñam ñiñ fa fekk ak ñi leen fa fekk di wax rek ni du bëgg a wax dañu war a wax di wax ndax question yi ñu posé waa jàmm gën nombre de personnes bi bari na trop kon nag ñun am nañu droit wax di ñaanal sumay waajur di gërëm Maodo suma sëriñ di ñaan yal na yàlla yokk ay leeram di ñaan sëriñ Babacar Si suma sëriñ yal na yàlla yokk ay leeram di ñaanal suñu xalifa di ñaanal waa Tivaouane yëpp di ñaanal waa Touba di ñaanal waa Layeen di ñaanal ñeseen yi di ñaan ba ñaanal chrétiens yi di wax rek ni Thierre lii ñu def rek la ñu war a def ma toog ak suma doom Mbay Jaw xam ni maay léppam muy sëtu Yoro Jaw muy sëtu Yoro Jaw bi yàlla ak yonent bi ak ñaari waajuram fii ci wàllu làmb à part écrit bi mu nekk ak ñi ko jiite dafa ma jël dénk ma boppam comme ni ma jàppalee ñoom Lac de Guiers ak ñoom Balla Gaye ma décidé jàppale ko ba mu toll foofu wala mu romb ko loolu rek laa lay wax ba nga laaj ma leneen. papa fi may njëkkee ak yow muy Père Diaw sa diggante ak Guédiawaye sa diggante Guédiawaye papa lan la ndax tey xale yi ku jàq ni Père Diaw ku dem bay wër gisatoo nga ñëw ci Père Diaw sa diggante ak Guédiawaye lan la. en réalité nag yow yaa waroon développer ndax Guédiawaye nga dëkk fekke lu bare kon waaw kii dafa yégul ni damay def émission voilà si gàttal rek son bii ñun ñoo ko moom Samba Seck suñu géewalu juddu yal na yàlla yokk leeram ak Mbana Diop ndax ñun ay buur lañ ca waalo son bii nag man moom laay wuyoo ma lay wax rek ni Thierre li may poser question ci Guédiawaye yow en tant que doomu Guédiawaye topp làmb ba rajo am nga topp làmb ba nekk ci chute question bi yaa ko waroon développer ñuy soogam daw ci lool soo ko mënul développer ñu continuer. mais ñoo la ma ci Guédiawaye sa taxawaay ak biir Guédiawaye. non loolu moom laa la poser question comme quoi yow yaa waroon expliquer comme quoi sama taxawaay ci biir Guédiawaye. ci biir Guédiawaye rawatina ci biir mbër yi ku ci mel ne Lac de Guiers 2 Balla Gaye 2 lan la sa diggante ak ñoom. xaar ma def ko mode avion xam nga Thierre c'est pas la première fois nga laaj ma période bu nekk dafa am lu ciy xew période bi nga ma doon laaj à l'avance combat bi boobu ci ay waajtaay la ñu ne Siteu ànd ak ay bokkam ñu di leen laaj Lac de Guiers ànd ak ay bokkam ak ay baayam surtout man nga di ma laaj tey nag bëri nañ ba pare bon ngay doomu Guédiawaye yor site bi nga xam ni ci laa bokk muy Kandji moo tax ma di ci wax man dafa am ñeenti site rek yu may wax ñeenti site yu may wax beneen site bu bëgg wax ak man da ngay ñëw bokk ci coalition bi coalition Père Diaw la kon nag ci gàttal site yëpp sumay site lañu mais site yi ma situé démb muy Médoune Fadal ak Fatma Dia ak yow mi sama njaboot ngeen lu xew rek di ngeen ñëw poser ay question ma lay wax rek ni lamb ji à l'avance lamb di am dañ doon waxtaan lamb ji bëri nañ ko ba pare nga ñëw di ma laaj kon nag dama lay déglu ci problème mu sama tolluwaay ci biir Guédiawaye loolu su ma koy wax sax bon leneen la kooku yow yaa ko waroon di développer
wala ku mel ni Mbaye Diaw mais pour man may naan man maay diw fii laa jaar ak Guédiawaye loolu yow yaa koy wax wala Mbaye Diaw mais ma lay wax rek nag bëri nañu ba pare yàlla dogal li muy dogal ñu am ci fierté kon nag dañu war a wax ndax ñun xam nañ ne ndam li ñu am su fekkoon ni tey waa Guédiawaye waa jàmm gën ñoo ko amoon kon dañuy wax ba dugg ci biir autoroute bi kon rek ma wax la ni la làmb ji bëri nañ ko ci jàmm yàlla may nu ndam ci jàmm. léegi père kon damay ñëw directement xam naa ni pour nga wax ma kan mooy Père Diaw ci Guédiawaye loolu mbay laa koy laaj après mais tey sa diggante ak Lac de Guiers 2 lan la ak kañ ngeen ànd di nga di ko taxaw di ko jàpp. waa c'est-à-dire souvent barke démb dama dégg ñu bare di demander Père Diaw lan moo ko yóbbu ci Lac de Guiers man Lac de Guiers demuma ci moom demuma ci Balla Gaye dama nekk Guédiawaye di magum làmb ñuy daje fa ñuy tàggat seen bopp ma di leen tàggat ci suma xel bu ñu xewlee ma taxaw Lac de Guiers bu mu duggee ci làmb ba keroog bi muy naan daan nees stade Iba Mar Diop dafa dugg si sol benn genre yooyu boxeur yi di sol non pas gants yi gilet kii boobu genre gilet boobu la sol jël capuchon bi mu dawee romb ma damaa wàcc ni ko làmb ngay def dafoo box nees 44 et demi lay sol benn tànk bi attunu ko heure boo nee càppit benn tànk bi gis attunu ko bi ñu xeexee dafa ni fa ñu ko xeex bi ni ko càppit dawal ko mu tëdd kon man nag Lac de Guiers yàgg nañu ñuy may waalo mu tudde boppam suma dëkk li may wax à tout moment moo mën ci mbër yi non Thier Lac de Guiers moo mën ci mbër yi mais mais lamb lan la ju bëgg yow limal ndax tey dans les normes da nga waroon bind benn texte lim ñi Lac de Guiers deux daan Lac de Guiers bu barke dem bi ma déggee benn journaliste naan ko kañ ngay bëre combat royal xam nga Lac de Guiers li ko yàlla may ci bëre bu ko mayoon ci communication kon leneen mooy xew mais yàlla daf ko may ci bëre te may ko mu mën a communiquer journaliste boobu doon ko laaj naan ko kañ ngay bëre combat royal mais loolu du lu ñuy laaj mais Lac de Guiers daan na mbër yëpp dama bëgg nga joxoon ma ban mbër mu Lac de Guiers daanul ni ma diw la voilà ku bëre 23 combats Eumeu Sène daan la ci combat boo xam ni maanaam maa ngi koy contesté mais dama koy bàyyi Modou Lo daan la par point combat yi nga bëri yëpp Lac de Guiers daanul lu ma 3 fois ay niil ak benn défaite boo xam ni dañ ni Eumeu Sène moo ko daan te Eumeu Sène samp na boppam moom mu teg fes Modou Lo daan ko par point ma ni Eumeu Sène du mas a jaay photo bu mu daanee Lac de Guiers waaye léegi làmb ji ñoom lan la ñu bëgg mbër moo xam ni bu ñëwee day tuus bu arbitre soufflé foo teg sa tànk ma fekk la fa di xeex di bëre ku daan Yékini daan Tapha Tine daan Yékini Senior daan Moustapha Guèye daan Nees daan Babacar Diallo daan Jos mais li Lac de Guiers daan mënuma ko daan Baboy kon Lac de Guiers li mu def ci làmb benn mbër defa ko roi des arènes nag am na ko xam man su may wax goxuma pour entre Balla Gaye ak Lac de Guiers ndax Balla Gaye mooy rakku Lac Balla Gaye jël na roi des arènes kon Guédiawaye dip bu doon coupe d'Afrique la woon ci wàllu làmb Guédiawaye am na coupe mais nii ñu bëggee Lac de Guiers di ko dundee su amee combat sot bi dafa bare. non sot bi fan la papa. sot bi xayan ku dégg séeréer ndax mënuma concevoir ku mel ni Siteu ma wax ci wax ju rafet ba pare di wax ju ñaaw mais waxuma la fanweeri entraîneur ak juróom-ñaar moom la Siteu indi. mais nag xale bi toll noonu nag papa. tolluwaayam barke démb wax naa ko nee naa leen li mu am ci mbooloo Modou Lo amu ko li mu am ci mbooloo Balla Gaye amu ko li ko may mbooloo mooy partage ak wàcce boppam ak bare njëriñ victoire u dimanche bii passé dogu naa ci Serigne Babacar Sy victoire fi ma toll man maa ko xam ndax dama dugg ci biir combat bi duggin woo xam ni ñu bare ñu ngi doon xaar Lac de Guiers daanu ba ñu song ma. mais combat bi da nga ko jël ak doole papa. non Lac de Guiers man maay ndayam maay baayam comme ni ma nekk ndeyu Balla Gaye di baayam nekk ko ndeyu mbër yi ci géejo yëpp di seen baay
Lac de Guiers waajuru mu jigéen dafa génn àdduna mu dese papam dis gor fuñ ko këppe micro mu ni Père Diaw mooy sama baay mënuma ko fay na ma jéggal man sotti Yoro Diaw la ku ma dund ma dund la ku ma dundul dunduma la ndax mbëri jariñu ma dara dama koy waxat à haute voix mbégte gi ñu am mooy keroog Guédiawaye la trophée bi fanaan si victoire bi Guédiawaye la fanaan si la mu ni ko woon bu arbitre soufflé foo teg sa tànk ma fekk la fa Lac de Guiers def na loolu song na bëre na dañu calculer entre Lac de Guiers ak Siteu ñaata coup la ñu déclenché tey boo calculer coup yi Siteu déclenché yëpp ci 7 coups la toll Lac de Guiers mu ngi ci 17 coups bi mu dawee jël ko takk ndiggali ceinture ko dafa jéggi ràcc mu dawalaat ko mu ràcc déclenché uppercut gauche bëree ko ci mental ndax keroog sot biñ ko sot ak ni ñu bëggee mu daanu su Lac de Guiers amul woon mental et puis yàlla xamul xaalis. mais ñi bëgg mu daanu ci biir Guédiawaye la ci mbër yi la wala ca waa làmb ja la. non loolu du lu ñuy wax borom xel yi ñi nga xam ni ñoom seen xel ñu ngi doon yéene Lac de Guiers daanu man ñooñu laay tontu te mënuma leen lim. non bu ma duggee ci problème mu Guédiawaye wala jàmm gën wala leneen non non Lac de Guiers ñi bëggoon bu daanu ku ci nekk bi Lac de Guiers ñu yëkkatee loxoom guddi googu reeruloo wala boo reeree reer bi neexul ba nga laaj ma leneen. papa tamit li ñëpp di wax mooy que Lac de Guiers da ñëpp dañ ko mere papa parce que tey mun ñu concevoir mu jël combat am ak Siteu ñu am lu ñuy xaar ci moom Lac de Guiers dañ làmb ji di ñëw di jeexee ci ay points wala ci ay avertissement séntuñu woon ci moom ci loolu. ñëpp ñu ne Siteu moo daanu mel ni moo daanu. waaw loolu moom fi la ñu ko fekk mais dama lay wax ne Lac de Guiers non il est excellent. il est excellent. non xam nga le problème mooy bëri dafa am ay termes da ngay am action cabaxal wala nga mboot wala nga rañaan wala nga fàqat wala nga wéele wala nga nuuju wala nga busulu kon lépp loo xam ne Lac de Guiers réglé na ko ba déclenché arrêt gauche bi di ko natt bu déclenché jab gauche ñëpp ko ndax Siteu mbër la moo xam dafay song day plaqué kon moo waral ma coaché ko ni ko sa arrêt gauche bi di ko mépp téyel droite bi ndax droite bi mooy sàmm bëre bi kon en réalité pour ñu xam ne Lac de Guiers bëre na moom examen na ba ñu jox ko diplôme am Lac de Guiers examen na ba ñu jox ko diplôme am Lac de Guiers examen na ba ñu jox ko diplôme am combat yii di ñëw bu ñu bëree ba mbër yi bëree ba pare ba 3 combats daw ba 4 borom xel yi ci la ñuy retourné ne ndekete Lac de Guiers mbër gi ko jaw di jiiñ ñi xam bëri di ko jiiñ ñoom ngañ jaañ ku mel ni ngañ jaañ nga xam ni day décortiquer bëre ku mel ni góor gi Ibrahima Ndiaye day décortiquer bëre ñooñu nga xam ni natt nañu Lac de Guiers wane xam-xamam ñooñu bu 3 combats dawee ba 4 dañ ni grand contre petit dafa am benn grand bu daan petit Modou Lo ak Ama Baldé Modou Lo moo daan Ama Baldé Eumeu Sène Tapha Tine grand contre petit la Eumeu Sène di dafa ñëw bëri bi ba ñëpp ne Eumeu Sène day daan mu forcé ñàkk combat bi lan la ko bi mu demee ba toog këram ay nitam yu nekk États-Unis wala Allemagne lañ ko wax lan moo tax nga forcé bëri bi bien c'est trop tard football amul mi-temps kon nag Lac de Guiers ñëw na ànd ak entraîneur am ak ay bokkam ñu xelal ko tegal ko plan ni ko defal ñu lii mu def loolu ba gagné combat bi ci ay normes heure bu ne pire soufflé langa lay bëre Max Mergan naan ko jéggil bul jéggi man nag bu ma yëgoon loolu damay teg ci wetu Max Mergan automatiquement moo cote sa bëre bi mais Siteu bu fekkoon ni Max Mergan mu ngi woon ci kaw tribune bi mais 5 avertissement lay am kon nag su ma yëgoon ne Max loolu lay def ma toog ci wetam bu ne ko bul génn ma génne ko. mais li jaaxal tamit nit ñi Père Diaw ni nga engagé wu ci combat bi mais gis ñu bi Lac de Guiers di bëre nga wàcc enceinte bi wala nga taxaw si suma gaay. non ñëw naa ci stade bi Lac de Guiers ma ngi écrit waalo man may borom Guédiawaye di kilifa ak ñëpp li ma war mooy ma waxtaan ak moom bi ne suba la bu ñu nee tey la ma dem këram waxtaan ak moom toog ñu tëj suñu salle Mohamed Ali Ndiaye maa ngi koy gërëm maa ngi lay gërëm sport fii la toll sport amul dëkk Fass amul dëkk Guédiawaye sa xam-xam nga yor di boxeur international à travers le monde ñëpp xam la nga nekk nit ku modeste xam nga ni ay moyens indiwul ci Lac de Guiers yow Lac de Guiers mënu la jox loo amul mais sa gore sa baax sa modestie sa joxe cër Mohamed Ali Ndiaye dañu toog Arona Sall toog staff bi toog ñoom Alioune Seye numéro 2 ñu ne ko loo bëgg a bëre mu ne fu mu nekk ma fekk ko fa
ñun ko ak diriku sa jab gauche lañ la sànniloo téyal sa droite kon Mohamed Alé Ndiaye Arona Sall ñun ñu toogoo nag Lac de Guiers ak boole xam-xam bi yàlla jox ak dal gi ah ak mental bu baax bi loolu lu ñu gagné Siteu Siteu ñun bu ñuy lim suñu palmarès dañ ci boole Siteu. mais kon lii père lii victoire la non nañu yemale émission bi fii nag non si yow kay xanaa nga ne ma dimbali ma ngir jëmmi sëñ Babacar. waaw dimbali ma ci jëmmi sëñ Babacar si ñu eggal émission bi. victoire bi. non réyam xamoo ko. gis nga bu fekkoon ni tey waa jàmm gën ñoo gagné woon Lac de Guiers mais ñu ngi def tànn biir bi ci autoroute péage bi. mais nag xamul waral la papa ndax dañu ne Siteu mënut a yëngal Lac de Guiers ci benn côté tey Siteu bu amee li ci Lac de Guiers kon ndam la ci ñoom. non xam nga ay yax ñooy bëre te Siteu dafa bëre ak Lac de Guiers ci ay yax ngemal Lac de Guiers Lac de Guiers bu main gauche am duggoon ci ngembal Siteu ba ci nëq bi mu ŋoobu ko Siteu arbitre yi dañ koy jël Siteu mais dafa ay professionnels ñoo ko ngemb te Lac de Guiers sax ganu dafa am dooley loxo moo tax mu mën a téye flanc wu Siteu yi ma wax la ni la non Lac de Guiers bu ñu demee ba ci kanam ay sëtam ak i doomam duñ leen accam seen papa li mu daanu loolu mooy woy wi Lac de Guiers bëriwul pour moom Lac de Guiers di bëri ngir Guédiawaye di bëri ngir ay doomam di bëri ngir ay sëtam di bëri ngir ñu ko bëgg mais tey bi deret yi tàngee kenn ku nekk yaa ngi wax n'importe qui mais léegi deret yi sedd na dëgg léegi jub na xam ne ni daal roi des arènes bi solagul mbaxane mi deuxième roi des arènes Guédiawaye la ne ba nga laaj ma leneen ma bëgg nag nga dem ci sama doom ji laaj ko. waaw dinaa ñëw ci mbay mais tey nee nga Lac de Guiers day bëri ngir Guédiawaye tey combat bi taxawaay biir Guédiawaye ndax nga ko mën a jàngatee parce que tamit Lac de Guiers dafa mel dafa wér trop ci combat bi. dafa am lu xew léegi ah. mooy mbër yi nañu bàyyi di basé wu ci leader politique yi sa micro bii nag yow yaa am sens pour ma wax ko ci mënuñu la may fay 60 millions wala ñu fay la 50 millions wala 70 millions nga bëgg a jël lépp def ko ci sa poche lenn li nga jox ko sëriñ si entraîneur bi du am dara ménagère bi yenu li mu yenu yóbbu ko këram booy la dara du ñu nelaw guddeeg bëccëg du ñu am dara loolu jeex na xam nga yan mbër ñoo war a ñaan ndimbal léegi mbër yu mel ni ñoom Mbaye Diaw di am ay 300 000 ki 200 000 mais Lac de Guiers bépp promoteur bu ko tëggati soo indee avance 20 millions dinañu la jox 10 millions yi dañ naan la jëlal 10 millions yi noo la koy mën a jox wala ñu la téye ko ci reliquat ba ñu bind signé mais boo doon dem sax di nga yóbbu 5 millions Lac de Guiers baseetul ci benn leader politique amul benn leader politique bu Lac de Guiers di basé wu geddu leen nag waaye barka démb ñi ko doon dimbali mënaguma ci wax du ma def lu dul gërëm mbëru Guédiawaye yi gërëm leader politique gu Guédiawaye yi mais Malick Gakou jox na ma 3 millions de francs non 5 millions ma jëndal Lac de Guiers ay billets non combat am ak Modou Lo jëlal ko 50 car jëndal ko nag naawal hélicoptère Malick Gakou moomu moo daan dimbali Lac de Guiers à cette heure-ci bi Lac de Guiers di bëri Malick Gakou ma ngi ci àll bi mais Malick Gakou la xam ni bu moo la gën a xam ni bu ñëwee dana woo Lac de Guiers bureau ni ko maa ngi jéggalu sama retardement ndax élection la ñu jëm Malick Gakou ngi ci àll bi di wut prénance di waxtaan ak ay waa këram mais Malick Gakou Abdou Aziz Ndiaye Bare Gueye ah Baye Ndiaye ñoom booyu Guédiawaye yi mësuñu seetaan Balla Gaye Lac de Guiers kon combat bi dafa am benn erreur bu ci am erreur bi ci am nag mënaguma ci wax mais daal maa ngi gërëm leader Guédiawaye yi di gërëm mbër yi di gërëm waa Guédiawaye di gërëm waa Waalo di gërëm waa Casamance fu supporteru Lac de Guiers nekk à travers le monde maa ngi lay gërëm leader yi moom la ñoom laa njëkk a gërëm kenn laa ci gis muy Sa Thies mu ñëw gërëm leader yi muy kan leader yi nekk biir Guédiawaye mais loolu waxoon naa ko démb Gouy gi dafa am combat bu mu dul yekkale waaw à cette heure-ci boo laajoon Gouy gi fan la ne ñun la ma ngi boori Guinée waa léegi ba Casamance bu amoon organisation bu mag invité Balla Gaye pour mu ñëw la mu am contretemps yónni Sa Thies waaw Sa Thies mat na ndaw wala matul ndaw kon nag Sa Thies moo représenté Guédiawaye yëpp Guédiawaye daal gërëm mbër yi di gërëm leader yi di gërëm waa Guédiawaye di gërëm Waalo te di gërëm Casamance nga may ma tuuti ma noppalu nga laaj sama doom ji ba ci kanam
aca Mbaye ziar naa la dégg nga papa li Père Diaw kàddu yi nga xam te ne bi yëkkati na ko tey taxawaayam ci biir Guédiawaye lan nga ma ci mën a wax. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu santee yàlla di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu papa Père Diaw di sant sama papa Souleymane Diaw ak waa Waalo yëpp gi nga xamante ni si ñun ñoo ko bokk dama lay wax si Père Diaw mi ni la moom doomu mbër la waaw parce que suñu maam Yankoba Diaw mi ko jur mbër la woon mu ñëw magam muy Souleymane Diaw nekk mbër mu nekk suñu papa tamit am doomu mbër yàgg di jàppale mbër si lu ne man Père Diaw da daan ñëw écurie Balla Gaye ma nekk fa mu toog di ma seetaan yàgg may bàyyi xel booba maa ngi soog a jóge dëkk ba miinante wuñu loolu mais heure bu ma ñëwee lu may wax li ma bàyyi Balla daan wax mooy mbër nga dinañ la jàppale mbër nga dina la te boobu ba tey loxoom jógul si man bare na combat yi ma bëre moom moo ko dox te bare na ay mbëru Géejawaay yi mu ko defal du man kese bare na ñoo xam ne ay jamono fii ku bëggoon bëre da ngay daw ñëw si Père Diaw waaye xam nga ñun sénégalais dafa am benn habitude bu ñuy habitude mooy nit da ngay gis nit di la jàppale waaye di nga fexe ba yàq seen diggante ak moom man nag ak ku mu mënti doon si àdduna Père Diaw mii maa ngi moom ba suñu àdduna tukki la nit mënu maa tàggale moom nit mënu maa wax lu ma dégg si moom billaahi wallaahi tàllaahi lu muy mbuboo naan sëtu Yoro Jaw la man sëtu Yoro Jaw laa ñoo bokkam maam lu muy bañe man noonu laay bañe dafa am loo xamante ni si suñu maam daf ñu ko xeexal muy bañ ba jaral leen ñu taal seen bopp kon ñun dañuy bañ parce que dañuy sóor toujours ëllëg boo gisee tey jii nii amuñu yenn link yi sax si mbiru politicien surtout classe man mbay gi dafa am li may bañ parce que bëgguma ëllëg nga takk ma buum si baat di ma ñoddi kenn rek moo may takk buum si baat di ma ñoddi muy Père Diaw parce que sama papa la waaw. mais dinaa ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy sa carrière fan nga toll ak lu gars yi di wàcc yow parce que macha allah gis nañu état bi yaa ngi liggéey boobu ba léegi jógee nga ci ay victoire mais gisaguñ sa combat taxaw loolu dinaa ci ñëwaat mais papa la dëgër de ëllëgam ci biir làmb. gars yi est-ce que promoteur yi dinañ sawarati ci moom. mais danaa wax foofu mais da ngay continuer ci sama doom ji ndax dafa boole ñaar dafa mën a bëre am njàmbaar mën a bàkku ba mel ni Souleymane Diaw mën bis ci problème mu nag ndax am na combat ma confirmer ne ni la am na combat xamul tax man ak moom ak Gaston Mbeng ak Makkan Mbeng sunu maam ñu ngi daje ci tabaski Fambooñ ma ca Dagana dama la wax ni Gaston làmb boolewuñ gis nga lépp lu Makkan tëgg bu tëggee samedi ak dimanche xam Mbaye Diaw dana bëri samedi bëri dimanche te nag Makkan mu ngi bëgg a wàccoog Mbaye Diaw ku la fayal saal di jël protéine bi nga xam ne moom la mbëri bëgg di la ko jëndal te léeg-léeg mu wéef la 50 000 nga di ci dund kon Mbaye Diaw problème bi mu amoon mooy ku mel ni Makkan léegi nag sunu borom dogal na Makkan téye très jeune dugg na ci làmb jël leng yi ci baayam fu baayam taxawoon mu di fa taxaw di wax tuuti te di jëf lu bare nga ni ma ndax la dëgër. ndax la dëgër de ëllëgam ci biir làmb ndax promoteur yi tamit dinañ sawar ci moom. mais promoteur yi démb rek dem nañu di waxaale ak moom. tamit fay la centaine de millions. indi woo ñetti kaar. non dama ni bépp mbër munu jëlati boole ko la dëgër dama bëgg mbër mi sax toog man ma feesal stade bi non dama ni leader politique gu Guédiawaye yi wallahi azim barki alxuraan mën a guma ci développé mais bu la dëgër amatee combat ndax mënoon na jóge ca làmba ja xaste mais dafa jóge ca làmba ja mën ko na lépp rafet mu gërëm leader yi ku la yàgg jàppale ku lay defal ba benn bis defalu la mais boo dee gor nga mun loolu dama ni la dëgër bu amatee combat waxuma la sax leader yi jàppale ko mais waa Guédiawaye leader yëpp ñooy dem ca làmba ja toog di ko supporter kon nag promoteur bu ñëw indi sa avance boo indee 20 millions ma jox la 10 yi boo indee 30 ma jox la 15 ndax la dëgër na matul dara xeex na ba jëndal ay waajuram kër am na yeneen i kër di ko tabax namul oto namul soxna su jong ma ñàkkuti bokk am na njàmbaar am na yar ak teggin du wax ju débordé du bi nga nekkii ci Guédiawaye ba léegi mosoo dégg la dëgër wax lu bon kon nag li am solo ndax dina bëre wala du bëre may ma fii ak semaine rek di Franc ngi fi nekk di wëndeelu ah non. papa nag Franc moom dëgg yàlla moom ñemewuloon la dëgër ñemewu ko jël. man sax am Mohamed Ali du jël avance bi de non Mohamed Ali ménagère am suma mag jooju man maay jël avance bi non ma ni intérim bi moo yor carte bi mais daf ma jox intérim dama koy rendre compte rek man maay talal sama loxo ñu teg ci avance bi ma dagg 10 millions jox promoteur bi wax ko ci rajo yi ba mu saf sàpp
di da ngeen doon wax awma supporter xamatoo ndawu Guédiawaye yi bañu ñu dem ci stade bi dëkk bi moo naq di Siteu nee na kenn dimbaliwu ko Siteu moo ko wax ci gémmiñam ni benn leader politique dimbaliwu ko waaye nag am na leader politique bu nekk au niveau du Pikine nu mu tudd Modou Gueye man xamuma ko mais Modou Gueye day falu de xamul ndax Modou Gueye dafa di leader politique bu rëyul li mu doon nit ñi Modou Gueye benn carte internationale la yor kon bu mënee am cër waa Pikine ak Guédiawaye ñoo ko jox te nag Modou Gueye dañ koy xëccoog Pikine de ma ngi ci frontière u Guédiawaye dama ni mu ngi dëkk côté Gounass bi tuuti nun waa Guédiawaye nu boole Malick Gakou ak Modou Gueye am leen waaye Modou Gueye ci expérience am ba barka démb bi Gakou di bëri mais Modou Gueye da koo dimbali Modou Gueye ba barka démb ñëw na ci stade bi nag di fait que dañ ko tabax au niveau du Pikine mu partagé ko ak Guédiawaye kon stade bi benn moitié bi Guédiawaye ko moom benn moitié bi Pikine ko moom te nag nu amaat beneen sens muy président Lat Diop ministère des sports ànduma ak moom de barki alxuraan awma numéro téléphone am mësuma dem bureau mësuma defal dara waaye man duma wax ci Alioune Sall lu ñaaw mukk Alioune Sall mais Alioune Sall nun duñu ko fàtte Alioune Sall man duma ko fàtte defaluma dara waaye sama xarit bii di Daouda Seck mu yëkkati 4x4 bu bees tàq jox ko ñàkk ci moom 8,5 millions la Alioune Sall la fay ci hôpitalu principal 8 millions la fayal Daouda Seck jàppale ko mu génn àdduna mu fekk ma ci hôpital bi jël téeméeri junni jox ma bisu dëj ba Alioune Sall toog wax li mu xam ci Daouda Seck man mii di xaritu Daouda Seck te ànduma ak moom fu ma fekk sagal ma may dellu nag di gërëm koo xam ne mosuma ko gërëm te di ko fàtte te waruma ko fàtte ndax mooy suma lépp te ceer loolu bul ko dagg laaj ma kooku mooy kan mooy ki nga xam ni niveau am ëpp na maire ki nga xam ni niveau am ëpp na chef de quartier ki nga xam ni niveau am ëpp na ministre ki nga xam ni moo tax tey boo demee ñàgg wala nga dem Tëngéej wala nga dem Ponti wala nga dem biir Dakar fu tataa di daw ci Sénégal kooku moo dox loolu kooku mooy Alaaji Njoogu Jang bu PDS mooy jàmbaar ji di kilifa ak ñëpp jàppale nu ci xelam mu rafet ba ñu amee oto taxawal fi président Ablaye Wade taxawal fi Karim Wade may wax Karim Wade xam naa ni sax doo seetaan chute yi waaye Njoogu Jang dana dagg loolu jox la yow amuloo ëpp Njoogu Jang yow Karim Wade yéen waa PDS teg leen seen mbir ci yoon jox Alaaji Njoogu Jang cëram ndax bi ñëpp dawee moo fi des dafa commencé ne kenn ku nekk ñëw di ko buux du leen ko fi buuxee de te Karim na nga ni ko jàkk te bañ ko piis Njoogu bu doon jaay ngorom jaay na ko bu yàgg boobu ba léegi loo nekk mu necc loo newu ci jël alalam def ko ci biir PDS taali otoom doole ak xam-xamam kon Karim yaag président Abdoulaye Wade ak PDS ak ñoom Khadija mi nga xam ni mooy sunu yaay fii au niveau du Guédiawaye di maire boo xam ni mook Abdoulaye Wade ñoo bokk man Abdoulaye Wade boo nu teggee noo bokk Abdoulaye Wade boo ma taggee ñoo bokk su ma koy wax nag dañuy yàgg andi ma bëgg mbokk man Abdoulaye Wade mësuma ko wëri 8 millions yi ak Prado bi fii lañ ko gaaree woon 8 millions lañ ma indil ak Prado pour ma bàyyi Malick Gakou tey laa koy wax ma ni leen man sama ngor mayuma may bàyyi Malick Gakou ndax buñ ma joxee oto bi station bu ma ko gaaree ñu ne oto bi lañ jox jaw mu bàyyi Malick Gakou nag ay milliards taxul ma bàyyi ko waaye nag Abdoulaye Wade sama mbokk moo doon président boo xam ni kenn dootu ko fàtte moo tax Alaaji Njoogu Jang gàcce ngaalaama may gërëmaan rek suma benn frère bu sant Diop nekk fii ci Guédiawaye di njaamur bu mag di taalibi sëñ Babacar keroog bi ma tuddee sëñ Babacar ci guddi gi daf ma woo ni ma jaw dinañ ñaan ci doole sëñ Babacar si ñu ñaanal Lac de Guiers ci doole sëñ Babacar si yàlla may ko ndam xëy na nag tur wi dafa des ci biir mais njaamur la di taalibi sëñ Babacar boo bëggee xam fan la ne ma ngi toog ci dibiteri yi ma jëmb di maguma jëmb nekk nit ku baax jërëjëf Diop ba nga laaj ma leneen. am na solo papa nag fi ma koy bëgg a jeexalee mooy keroog ci open press bi Siteu woote open press yéen ngeen woote face à la presse lan moo waraloon tey ngeen woote face à la presse pour daw nit ñi la wala pour am loo leen sóor la wala lan la.
loolu duma ci wax da ngay dawaat ci Mbaye Diaw tuuti dawal ci Mbaye Diaw waaw Mbaye kon dégg nga père nee na am nga combat. waaw ñu ngi koy waaj comme ni ñu daan waajee suñu ay làmb bu baax làmb bu ma mos a bëre ceer kele bu may daane fii la ma ko père di wan fii nii si ëtt bi wallahi ñi may àndal sama fan si club xam na daal bu ñëwee day simmi yére bu mu sol bu dee yére bu mag la bu dee dama ànd ak nit mu téye ko carrément di ma wan ay kele ay ndoxtu bëre yoo xamante ne si père dafa di jamono wees rek waaye làmb ji moo fi dàq bëre parce que dafa am xam-xamu làmb si famille làmb la juddoo ñun làmb rek la ñu xam bay sàmm napp ak bañ si la ñu juddoo ñuy waaj rek di sant tamit mooy suñu grand frère suñu kilifa muy màkkan mbeng di ko ñaanal gudda fan ak wér di ñaanal suñu papa Gaston Mbeng fee muy nekk yàlla delloosi ko suñu loxo may ko wér may ko tan ba mu dellu si suñu loxo dellu si làmb di ko ñaanal tamit bépp paa boo xamante ne si mu ngeek tawat yàlla fëgg seen bopp ñu ànd ak tan parce que màkkan moom wax dëgg yàlla aw moom fayam si dara toujours dama koy wax di ko waxaat te dinaa ko bàkk naan ko sama grand màkkan dangaa yaroo baax dangaa saxoo baax danga doon yaaram suñu famille yaaram ku la gën a baax newul si mim réew yàlla na nanga fi yàgg lool te am mujj gu rafet te yàlla may la wér may la jàmmi noonu suñu mag màkkan mbeng ngërëmal yàlla yal na wàcce sa kaw Sénégal ni leen amin kaar suñu mag màkkan mbeng man Mbaye Diaw maa la seede lii parce que wax dëgg neex yàlla lu tax ma koy seede danga ma defal lu tax ma koy seede di la sant bu baax di la gërëm di la ñaanal gudda fan ak wér loo ma bëre loolu laay bëre foo ma dem loo bu soobee yàlla foofu laay dem te bu soobee yàlla yenent bi man sama diggante yow fay amu si parce que carrière bu baax laa bëgg wane sama bopp comme ni sam papa wane boppam sa jamonoom ma wane sama bopp ba axlu làmb ñëpp xam man maay kan waaw. est-ce que xam nga tamit sas bi nga xam tamit tegu na ci kaw rawatina Père Diaw di jaayante di rayante ndax tey pour nga nekk champion pour nga génn comme say morom est-ce que xam nga tey li lay xaar tey. lépp lu nga xamante ne si naqadi woon na Père Diaw si làmb dina ko am si doomam ji si wetam parce que gisoo entraînement laa jóge depuis boobu ba tey dama daan xëy di entraîner matin ngoon ma dem contact yi mais léegi amatuma jot su ma xëyee matin damay dem géej ñëw dem salle ñëw ngoon ma dem contact à cause de sas bi nga xamante ni si dafa tegu suma ndodd lii parce que man damay yëkkati couleur waalo di yëkkati couleur Guédiawaye ak Grand Yoff gi nga xamante ni fii fa laa nekkoon ñun ay doomu mbër lañ kon boo nekkee doomu mbër rek sa làmb day metti lu tax muy metti mooy ñëpp dañuy bëgg daan doomu diw moo tax liggéey kese moom moo ñu war te bu soobee yàlla ak yeneen bi làmb dinañ ko upp incha allahu rabbi mën nañu bëre mën nañu xeex mën nañu bàkk ñeme nañu géew waaw. am na solo papa kon dinaa ñëwaat ci yow Mbaye mais papa face à face bi kii bi point de presse bi. waaw avant may wax ci face à face bi damay ñaanal suma mag Gaston Mbengue damay ñaanal suma mag Gaston Mbengue yow réew mi ñun ñii bokk ak yow waalo bokk ak yow njàmbur réew mi lu bare nga fi liggéey waaye maa ngi ñaan ci màggu yàlla baaxu yonent Yàlla Muhammad dooley Maodo suma sëriñ dooley sëriñ Touba suma maam Gaston yàlla na nga dellu si waat ki sa njaboot ci jàmm Gaston yàlla na nga dund ba toogaat stade bii nga xam ni mooy arène nationale Gaston mooy nit ku ko xam ni boo ko wooyee ci 100 francs bu la jëlul su paree li muy def da lay rappeler Gaston mooy jukkay garmi man nag Gaston rek laa am ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye man nag bu ma waxee ci micro ba pare te tudduma Aziz en réalité bu doon heure añ sax duma mën a añ gis nga Aziz ak ñuy terale nit Aziz terale na ma ko est-ce que xam nga bi ma duggee làmb 73 nga xam ne Aziz judduwul ba bërka démb bi Baye Ndiaye di tëgg bisam boobu ak dama woolu ni ma suba nañu daje arène nationale grand dama bëgg nga ñëw ci làmb di xool ni ñuy organiser ni ñuy takke banderole yi ak lan mooy làmb ndax on sait jamais ndax léegi dépassé nga làmb dëgg da nga war a doon promoteur ma xëy sañse lii gis nga bi ma tegee sama tànk ci buntu làmb ji policier bi ni ma bàyyi da koo yuuxu te man bee rouge yi sumay xarit lañu ñu bàyyi ma dugg bi bàyyi ñëwee mbooloo mi wër ko fale laa taxawi ndax man sëtu Yoro Jaw la dafa annoncé mu ni ani père ani Jaw ña demoon di xëccoo billet ñoo ni ma Jaw kaay wuyu bàyyi ma ñëw mu jël billet 50 000
jox ma ànd ak man ci biir terrain bi mag Aziz ma gis drapeau Jador di folot ca kaw non barki xola non man Aziz rek laay topp xam ndax ma di ko topp Aziz du ma gis barka dee ma la jógee fii yóbbu na ma ci yonent bi defal ma lu ne sama jabar bi mu jógee mag nagu 400 000 la jënd boole ko ceeb ak diwli indi ko fii te Aziz bis bi nekk noonu yi dem ci ay noppam waaye bàjj bi ñooñu teel na leen freiné parce que dem ba ci doomu Bécaye Mbaye ji ñëwee te man am leneen lu ma doon dox ci moom ma bëgg a dem mun ma non émission bi Baye Ndiaye ni ko émission bi père koy def ndax may seen grand bàyyi ngi nii 100 et quelques millions la ñàkk ci làmbi Balla Gaye ñëw di ma déy naan ma père fu ñuy teg ci mikaay bi man Baye Ndiaye ak Aziz ak famille Alé Ndiaye ñooñu dama jàpp ni ñoo bokk ndey ak baay ndax li ñu dégg yëpp mënoon nañ ko dégg te sànni ma waaye dañ ko dégg te téye ma moo tax borom Jador borom huile Jador borom ceew Jador borom warga Jador déggoo ma de moom mi bëgg Tiwaawoon ba yóbbu fa société bàjju bi waaye sa yaay xuju jóob moo rafet xol mooy yaayu Aziz te Aziz du ñëw di ko dara ba mu ne ko Aziz moytul nii wala bul def lii Aziz ñëpp la téye njaay yàlla na nga egg ni yoon man nag ku bañ ma wax la bul ma seetaan ku bañ a dégg li wax ci yow li jëntiwuma la man sama rakk ji rek lay topp ba nga laaj ma leneen. papa léegi face à face bi nag point de presse bi papa keroog da nga ñëw ak tàngoor la papa. ah non enfin nag waxal ma sama jukko ndax dama dem kër la dëggeer ci suba bi ne tey la point de presse bi xaw ma ko sax dañu dem pour teg plan li nu war a bëre Mohamed Alé Ndiaye toog Arona toog maa ngi gërëm nag nijaayu la dëggeer bi non kooku la dëggeer mënu ko fay di gërëm bàyyu la dëggeer ndax dama ko sax yërëm te di ñaan mbër yi nag yu jënd ay kër spécial tabax ko karale ko def ci salle bu mag suñuy bëree dem fa bu ñu bëree ba pare dem ca kër ga loolu maa ngi koy ñaanal la dëggeer Balla Gaye am na ko ndax këru Balla Gaye gii waajuru mu jigéen moo fa nekk ak ñoom Sa Thiès ak njaboot gi te ñu xamee ko fa bu combat amee mu daje fa ak ñoom mais Balla Gaye dootul masul préparé combat maris kon Guédiawaye la am kon la dëggeer maa ngi ñaanal fii ci biir Guédiawaye te dootuma jënd terrain bu xaw a dugg ci biir nag képp ku am terrain boo xam ni accédé na ci tali bi te njëgg oyof nga ñëw seet si ma ñu jënd ko miire ko karale ko pour bu lak amatee combat ñu waajal ko fa bu du jógee ca làmba ja daje fa loolu mooy li may wax ma wax rek nii point de presse boobu bi ma waxee lak bay dem la ma lak ni ma père damay def sama point de presse man ko fan mun maa ngi koy def ci Brioche Dorée bi nekk côté PA yi est-ce que xam nga dama réer ba dem ba pharmacie golf mu may woo non pas xër xaw ma fan la mu may woo bi may ñëw fekk naa ñetti nit ci bunt bi mais Thier fa laa la fekk dama ñëw sañse lu rafet ndax man maay staru lamb ci bi ma duggee mboolem ñu yor site yi ñëpp mu bëgg bon vraiment nijaayam jog Mohamed Alé Ndiaye toog ma toog gisuma suma jarbaat boobu gisuma ko bon tey nag dinaa tudd turam mais démb tudd ma woon turam ñu wax Modou Anta xam nga Modou Anta li tax ma war ko téye mooy lu Gaston moom maa ko moom te site bi mu yor Gaston moo ko moom ak Makkan Mbeng est-ce que xam nga Makkan nee na ko bul tontu sama papa kooku sama papa la mais Modou Anta tontu bi ma tontu dama ci am fierté et puis ma koy ñaanal di ko balu àq na ma baal bu baax na ma baal maa ngi sàkkoon mu baal ma te di wax ni ndekete xuloo arrangé na ma ah oui dama xuloo woon ci Gris Bordeaux Balla Gaye ci laa songoon Babacar ni ko bàyyil sa waxi dof ji ñu coow ci Babacar nekk ku baax ma jéggalu ko mu jéggal ma seet si ma jàpp ma comme nijaayam papam bi ko jur woo ko ñu ko téyel jaw waaye ma daan ndekete bu ma xuloo waatee Modou Anta damay am ndam kon nag Modou Anta di fekk man xuloo jig na ma léegi prochain combat wala de guerre fu mu mën a doon danaa la wëri ci siid yi ba gis la jàpp la non mën naa meet yow laay songaat ndax non bàyyil Modou Anta jël de cëram bii di ñëw nag waajal li nga may tontu yàlla seere na ni sama doom nga Guédiawaye nga dëkk mais yow laay song te danaa la woo wax na li ma lay songi ak ni nga may tontoo mais Modou Anta maa ngi lay ñaanal bon non nañu dépassé loolu
na ko seetaan rek réaction bu mu am baax na et may gërëmaat suma tamit papa doguma la def na ko mais sax nekkul lu gën si moom ndax neer yay tàng ndax yow suñ papa nga suñ kilifa nga barki Alaaji Malick bi ma ñëwee xale yi di wax di yuuxu bu nu leeroon ni xale yi suñu ñëwee question bi da leen di déranger dañuy waxtaan ak ñoom ndax Modou Anta question bi mu wax la dëgër mais la dëgër da ko doon tontu mais ñun calmé nañu ba sonn point de presse bi tas ma jog nag ni ko sa kaddu gi moo tax point de presse bi dellu ni ko yow waroo di laaj kenn xuloo nag bu la kenn jëkk ci gàtt sa waaye nag di wat ka bàyyeb la am naa droit ni ko gàtt sa mais maa ngi koy jéggulu di jéggulu ay bokkam di jéggulu site internet yëpp di wax di man Père Diaw waruma wax lu bon waruma def lu bon man waruma xuloo kenn man damaa war a tëdd ñëpp a jog ci suma kaw man ci loolu lañ ma xam maa ngi jéggulu bépp site di jéggulu bépp télé ndax li ma sentir loolu rek laay wax mais Modou Anta yàlla na nga egg ni yoon yàlla jàppale la nga dund ba am sa bosu bopp dund ba doo regretter loo doon dugg ci site internet mais nga xam ne site boobu maa ko moom ndax sëtu Yoro Jaw Booli Mbooj la Gaston Mbengue di sëtu Yoro Jaw Booli Mbooj Makka nekk ko Mbay Jaw nekk ko samay doom nag maa ngi leen di jéggalu souvent su ma waxee ci site yi suma taaw bu jigéen bi Ndey Soxna ak Medoune Jaw ak Fayasin barka déema dañ ma tëj ci kër gi combat la dëggeer mais timis laa dem ci stade ba dañu ma tëj fii yóbbu caabi ji may ñaan ba waa étage bee wàcc ñaan leen bi nu noddee timis ci laa dem ci stade bi ndax gar mi laa sama ngar mi mayuma ñu ne ani Père Diaw ma ñëw policier yi sagal ma ubbil ma tribunal bi ma jub stade bi policier yi ubbil ma ñëw ci buntu stade bi ñu ubbil ma dugg ci jàmm wax la dëggeer li ma koy wax dellusiwaat fii toog ñu am ndam ma bég lool mbégte gi mooy daal bu ñu demee ba ci kanam dinañu xam ni mbër yaa ngi biir Guédiawaye mais maa ngi ñaanal Siteu di ñaanal yaayam di ñaanal ñi ko topp di ñaanal géwalam bi koy tëggal di wax ni Siteu daal na ko état bi wëlbati ko jàppale ko gis nga président Macky Sall na jël millions yu bare jox ko Siteu jël millions yu bare jox ko Lac de Guiers ndax ñoom kat en réalité ay ndaw la ñoo xam ni waxuñu dara lu ñaaw Malick Gakou yarul Lac de Guiers ci muy wax lu ñaaw parti au pouvoir yaruñu ko ci Siteu mais xale yooyu bu ñu jël baram bi teg ko fii naan dañ koy jox promoteurs yi non président Macky Sall président Malick Gakou président Sonko mboolem ñi xëccoo réew mi nañuy jël ay somme di ko may mbër yii di bëri mais Siteu nañ ko jàppale ndax Siteu tey boo demee amatul dara avance am def na ko ci làmb ji Siteu ku ñëw dis ko problème mu faj ko kon nu bu ko état seetaan bu doon sama sago ñu jël ñaar fukk jox ko Siteu jël fukk jox ko Lac de Guiers ndax lii Siteu di drainer Lac de Guiers drainer wu ko Balla Gaye drainer wu ko Modou Lo drainer wu ko te Amadou Ba nag leader politique gu Parcelles yi ñu ngi jàppale waa Parcelles kon nag Modou Gueye nag ma dimbali man Père Diaw soo déggee suma kàddu gi ndax dégg naa ñu ni dimbali nga Lac de Guiers mais mbëri yoratuñu dara bor yi bare na président Modou Gueye man gëm naa ni nguur gi di ñëw sax ak ku ko mën a yor da nga ciy bokk ndax yow Guédiawaye dañ lay sentir Pikine dañ lay sentir maam nag lu ma bëgg a tëjee nga dimbali ma ci rek muy président Lat Diop président Lat Diop maa ngi lay gërëm ci sa mbaax ci sa modeste maa ngi lay ñaan fii ci chute bii président Lat Diop maa ngi lay ñaan ci sa chute bii président Lat Diop maa ngi ñaan ci chute bi dafa am suma jarbaat boo xam ni dafa am natt bu ko dal natt bi mooy ñu ko Ibou Dieng man maa ko yar takkal ko jabar dugal ko ci politique boole koog Malick Gakou yàlla dogal mu dem ba ànd ak président Lat Diop jox ko cër bu mag mu jiite GFC di fay di jël jour Ibou Dieng dellu tudde ko doom ji mu tudde Lat Diop amagul 2 ans nattu dal ko ci football xaw ma nu mu demee ndax Lat Diop moomul GFC dafa am mbooloo mu ko dénk GFC mu am erreur bu ma dégg ni am na si diggante président Lat Diop ak Ibou Dieng président Macky Sall day jéggale président Abdoulaye Wade da daan jéggale ma ñaan nga ñaan waa Guédiawaye yëpp ñi nga séqal équipe bi xam ni Ibou Dieng ndaw la te mu ngi yor jabaram yor ay doomam ndeyam deena baayam deena ma ngi ci kaso bi teew bëggoo lu ñaaw
yow président Lat Diop maa ngi lay ñaan di ñaan ñëkkank CFC ñun waa Guédiawaye ñu dajaloo xam ni doomu Guédiawaye sur le plan des sports coono yi mu daj ci équipe bi ak ni mu bëggee président Lat Diop doole bi mu def ko ci saytaa di ñëw ak ay dogalu yàlla président Lat Diop maa ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci Ibou Dieng waxtaan nag waa Guédiawaye xool nan ngay def ba Ibou dellu si ci njabootam amul kuy dégg wax ji te doo ko rafetlu nga nekk sunu rakk ndax man maa la mag nga nekk rakk ju baax joo xam ni ngénte nga ñëw dëj nga ñëw loo am partagé ko ak waa Guédiawaye may dellu di la dénk suma benn jarbaat bu ñuy wax maxu boobu jarbaatu Mali gàkku la mais Lat Diop lay liggéeyal dooleem yëpp def na ko ci Lat Diop mais Lat Diop seexluwul maxu lii nag boo ko daggee lii soo ko daggee dogu naa ci Serigne Babacar dooma laaj ba ma wax billaahi wallahi taala ndax maxu Lat Diop daf ko jël def ko comme jarbaatam buy dem Europe yóbbu ko buy dem Maroc yóbbu ko buy dem ci stade yi moom lay laaj xel ma lay wax ni ñi nga am ñëpp couleur nga leen couleur nga ñëpp mais maa ngi lay ñaan te nga bañ a déglu kenn cër bu maxu war a am nga jox ko ndax maxu sa doom la sa jarbaat la te ku baax la ku am njàmbaar la ku la bëgg la te heure boo ko joxee poste da lay yëkkati du la yàqal ndax boo ko yow maxu bu la séenee sax du nooyi gu mat ma lay wax rek ni président Lat Diop yàlla na nga egg ni yoon Aline Sall yàlla na nga egg ni yoon président Mali Gakou Ahmed Aïdara yàlla na ngeen egg ni yoon madame Kanté maire Khady Dieye Ndiogu Malick Dieng di ñaanal leaderu Guédiawaye yëpp di jéggalu ci kaddu gi lu ci ñaaw ngeen xam ni wax moo toll noonu ngeen baal maaq bu baax a baax xam ni mënuma bañ a wax mais tey laay mujj wax ci chute bi ba beneen combat amaat ci Guédiawaye et maa ngi jéggalu ñëpp di gërëm waa Waalo di gërëm waa Casamance di gërëm waa Dagana te di wax ni ñi ci làmb ji te di xaxar Lac de Guiers bu ñu amoon doom ju mel ne Lac de Guiers li Lac de Guiers man ñu man ko dañuy daw ba fëttu seen xol mooy jaar rek bàyyi bàyyi jërëjëf. Mbaye kon looy tàggatoo Mbaye. waaw di sant waa Waalo di sant tamit waa Guédiawaye gi nga xamante ni fi laa yeewoo chaque jour di sant suñu waa école de lutte écrit Papa Ndiaga Sarr di ko ñaanal fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge ak bépp paa boo xamante ni si yaa ngi woon si biir làmb yàlla yóbbu la yal na la yàlla yërëm ñi nga xam ne ñi ngi fi amee ay tawat yal na leen yàlla saafaraal seen tawat sama pap Souleymane Diaw yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekke suñu njëriñ bu baax a baax ak bépp papa bépp yaay di sant waa Waalo waa Ndeer gi ñu bokk waa Cekkeen waa Caareen waa Cago Témmeey Gaaya Mbaan waa Jagle waa Rissa Tool waa Sanen xam nga di sant waa Waalo yëpp Louga ba Fuuta bàyyiwuñu kenn Njaamur ba Fuuta bàyyiwuñu kenn boo ko waxee lim nga Waalo yëpp waa Saint-Louis lépp waa Xumma waa Rissa Tool waa Jàmmagën Ndombo waa Ñaari Madina di sant tamit sama sëriñ muy Jeylaani Sow aw ma fayam maa ngi koy sant bu baax a baax macha allah di sant waa Géejawaay yëpp Géejawaay gépp maa ngi leen di sant bu baax a baax waa amu 6 ama 5 sanca bi di leen ñaanal tamit kubu nawetaan ren lii rek la ñu am wala ayangim lii kese lañ si am xam nga war nañu mën a dépasser fii mais ñàkk ku ñu jàppale rek moo doon jafe-jafe bi wala ayangim bu fekkonte ni woon Père Diaw mu ngi ak ay milliards du ma jooy dara si àdduna parce que depuis boobu ba tey mu ngi sonn si man heure bu ma fi ñëwee jóge entraînement daf may forcer ñëwal entraînement jóge entraînement jaaral kër ga su ma ñëwee wallaahi nazim su ma reerewul dibi dinaa reere suppa ba hamburger dem ñibbi wala laax kon wax dëgg neex yàlla ku lay defal lool dama fii sax rusa jaar yàlla xam na ko waaye sama papa la bu ko defee war na ko def bu ko deful tamit war na ko def parce que man doomam la de woo tamit képp koo xamante ne si yaa ngi nekk leader nekk autorité xam nañu xam ni wallaahi lazim si kanam mooy dàq parce que man mbër laa doomu mbër laa te mën naa làmb maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. li may tëjee mooy maa ngi gërëm ndigal suma doom di ko encouragé di gërëm goroom di gërëm ndeyam di gërëm ay bokkam di gërëm macca ndax ak kalanda am na benn booy bu ñu wax kalanda barke démb dafa ko seetaan mais il est excellent maa ngi gërëm waa Waalo di gërëm école de lutte Balla Gaye di gërëm école de lutte yi nekk ci biir Guédiawaye yëpp di wax ni maa ngi jéggalu ñëpp te di la wax ni Thier lii ñu wax bu ci dagg dara. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu